ma ñëwaat ne xale bu ci réglé banu mayee la caat waye la baara may xale yëpp bëgg a réglé def mariage waaye yàlla na jàmm yàgg yàlla na xale yu jigéen yi yàlla guddal seen fan góor yàlla guddal fan seenu fan ñu bokk ci milliardaires sëñ Bamba yi ñi deen nekk bitim réew yàlla wéral seen i cër corona bi dem ci jàmm ndax ñu ñi sonn nañu ndakaaru gi ñu nekk ñëpp a ngi liggéey ñëpp a ngi dóor waar waaw oto yaa ngi fees dell ñëpp a ngi sa mboxloo ñun rek ñoo woyut ñu ngi ñaan nag di taalal loxo ñu bàyyi ñu woy ndax woy lañ am waaye teewut ñu ngi sant yàlla bu baax kon nag yàlla defal la jàmm yàlla defal la jàmm yo defal jàmm sama waa ji Aline Badou Badara xam nga moo am jàmm turandoo Badou ñoom ñaar ñii label bi am na Badou am ngeen ba Aline Badou Badara cey maam Cheikh ak a bare bon sama gars yi nii lay demee saa su ne biir StarActu seen biir émission 26 avec ñu leen di jox dig daje incha allahu rabbi ak beneen daanaan ci beneen facette incha allah jaa ngeen jëf.